ZTV 60. Le Sénégal en image. jërëjëf mbokk yi am nañu mbégte bu baax a baax di leen dalal ci émission bu mag bii di la jeunesse s'engage pour le développement du Sénégal comme ni leen ko waxee saa su ne dañuy tànn ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi di yëngatu ci wàllu développement ci wàllu bu mu mën a doon maanaam agriculture entrepreneuriat économie politique business entre autres ci loolu nag damay am mbégte bu baax a baax di dalal ki nga xamante ni mooy Aboubacary Diallo nekk secrétaire général pour l'émergence de la banlieue ñu gën ko xam kon damay def lu dul jox ki nga xamante ni mooy Aboubacary Diallo nekk secrétaire général bu MEP comme ni ma leen ko waxee léegi mu nuyoog suñuy téléspectateurs Aboubacar. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam. comme ni nga ko waxee rek am mbégte ak contentement vraiment ñëw fii ci kër gi mu doon kër gi ñu miin di Guédiawaye TV. dëgg la 72 di def liggéey bu am solo di nuyu tamit le directeur général bu Guédiawaye TV di Makhali Kane voilà di la nuyu aussi yow Bafal. di nit ko disponible macha allah. merci voilà. merci Aboubacar ginnaaw kàddu yu am solo yooyu noonu mbokk yi comme ni leen ko waxee balaa ñuy tàmbale émission bi dañuy dem régie seetaan ñi nga xamante ni ñooy suñuy partenaire ci émission bi régie. tekkee mi ñu bépp alwaxa liggéey sigi xol ca kaw taluñu ay fo du ay La cité des artisans de Sénégal di leen yëgal ni kat terrain yi doon xaar disponible na dañ ko viabiliser ba mu leer naññ képp ku ci bëgg nag nañ koy joxe yomb na 50% nga mën a bokk ci liste coopérative bi mbokk yi képp ku bëgg am ay renseignements yu leer tous les vendredis na ngay nekk foofee ca direction de l'artisanat wala nga dem tous les mardis chambre de métier de Dakar bépp renseignement boo soxla rek da nga ko am foofu yeneen jours yi si des nag ñi ngi seen siège boobu ngeen xam ni ma nga nekkee rond-point guy gi mbokk yi wala ku bëgg a jokkoo ak ñoom da ngay jël numéro yi ma lay bëgg a jox da ngay def 78 755 36 36 wala nga jël 77 784 08 51 la cité des artisans de Sénégal di leen yëgal ni kat terrain yi disponible na. mbokki Sénégal seen jafe-jafe fóot jeex na ak laverie automatique pressing kay fóot nekk ci rond-point dalal jàmm waaw nga xam ne jongoma yi moom lañ yàgg a jox bopp nga xam ne kenn fóotatul bala say loxo di metti wala say loxo di xubbi daa Sky Fóot nekk foofu ci rond-point hôpital dalal jàmm da leen di fóotal fóot bu set wecc fóot bu mucc ayib waaye la ca gën a neex dañ koy àndaleeg parfum bi nga xam ne car macha allah yéen ñi nga xam ne da ngeen di jóge Pikine mu ngi leen di féete seen droite waaye yéen ñi nga xam ne Parcelles ngeen di jógee mu ngi leen di féete seen gauche ak laverie automatique pressing kay fóot cay jongoma yi moom lañ jox bopp képp ku bëgg lu baax rek laverie automatique pressing Guédiawaye moom ngay jox bopp. ak laverie automatique pressing kay fóot kenn du moom ci mim réew barkere sowli laay képp ku bëgg fóot bu set wecc rek moom ngay jox bopp waaye woo leen ko ci numéro yi gaaw leen a gaaw 78 163 50 12 wala 77 822 02 97 ak laverie automatique pressing kay fóot nekk rond-point hôpital de la Jàmm moom la ñu wax fóot bu set wecc. yéen ñi yëngu ci wàllu hygiène propreté ak nettoiement moo xam nga bëgg liggéey ci hôpitaux yi wala ci hôtel yi wala entreprise wala sax ci usine institut socio-sanitaire professionnel des métiers de la santé noppi na pour gunge leen I2SPMS moo lay formé ba noppi jox la sa diplôme ñu ni déeta waaye mu jàppale la ci sa utum liggéey wala sax nga ubbi sa entreprise su bopp gouvernement wu Sénégal lëkkaloog école bi pare na ngir gunge leen fayal leen à hauteur de 90% maanaam état wu Sénégal noppi na ci téeméer boo jël mu fayal la juróom-ñeent fukk yi waale yi neexul lii ya dàq neex woote leen gaaw ci 33 837 73 86 wala ci 77 739 02 69 I2SPMS mi ngi nekk ci cité Comico 4 Yeumbeul Villa B 141 route de Boune derrière la LGI Mbao ak I2SPMS rek jaaxle jeex na bés na ka tey. mbokk yi ginnaaw ba ñu seetaanee publicité bu am solo boobu noonu ndax de olof day wax naan peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg yi te ñun ñii suñuy partenaire ñoo jàpp suñuy mbagg ba tey ji
ñu mën a def émission boobu ñu leen di féliciter bu baax a baax naan leen li ngeen di jàppalee ndaw ñi am na solo waaye am na beneen publicité boo xamante ni waroon nañ ko jàllale muy Pencum Africa nekk centre de formation professionnelle nekk fii ci Gàddaay Géejawaay moom it di jàppale émission bi bu baax a baax ñuy nuyu baax a baax suñu yaay madame Sarr nekk ku baax koo xamante ni mi ngi jàppale bu baax a baax tey ji xale yu jigéen ñu bëre ci restauration couture ba ci coiffure ngir ñu mën a am seen métier ngir mën a demal seen bopp ngir mën a am seen indépendance financière ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mbokk yi gis ngeen léegi li ngeen seetaan mooy ISSP mooy institut socio-sanitaire professionnel des métiers de la santé ñoom nag ñu ngi fi nga xamante ni ñoo nekk cité comico 4 yëmbal route de Boune villa 141B incha allahu rabbi bu ngeen bëggee rek jokkoo ak moom ci wàllu formation ci santé professionnelle nag boo xamante ni dafay leen di garantil lépp loo xamante ni ay diplôme la yoo xam ne état da ko reconnaître ñuy sant bu baax a baax suñu grand Lamine Mar nga xamante ni moo def loolu noonu nekk directeur foofu noonu ci ISP MS mu nekk centre de formation bu mag a mag ci wàllu santé. tey jii suñu la doon laaj kan mooy Aboubacry Diallo ak fan nga jot a jaar ba tey jii nga nekk secrétaire général lan nga ñuy wax sa jaar-jaar. merci maa ngi juddoo ci banlieue bi yaroo ci banlieue bi donte ni xale laa ba léegi maa ngi fi ci biir banlieue bi donc di wax rek ni jàng naa école ba jàng école jotee jàng naa def cycle primaire jóge foofu def secondaire dem terminal d'ailleurs maa ngi jàngee sama lycée maa ngi ko defee lycée bu Canada. fa laa jàngee seconde ba terminal jógee foofu am bac ñu yóbbu ma université virtuelle du Sénégal UVS donc moom ma bañ fa jógee d'ailleurs sax léegi moom la ñu tuddee université numérique bu Cheikh Hamidou Kane moom lañ ko duppee quoi dañoo changé tour bi dëgg la voilà mais moom mooy ex UVS université numérique bu Cheikh Hamidou Kane voilà ba ma jógee fa laa jàngee am licence en AGT administration et gestion des territoires. bien sûr très voilà bien ba ma jógee foofu tamit ma daal di spécialisé en master 2 ci management des collectivités territoriales et développement local voilà d'ailleurs ba léegi sax maa ngi fa voilà pour jeexal sama master 2 ndax jotaguma bind sama mémoire. sa mémoire waaw rédaction de mémoire moo ma dese loolu moo ma fa téye quoi pour l'instant voilà bu loolu weesoo tamit. Je travaille voilà au service des eaux et forêts comme agent d'appui parce que dañ ma recruter woon par le biais du programme xëyu ndaw yi. xëyu ndaw yi foofu lañ ñu recruter woon yóbbuñu ci yenn secteurs yi. voilà parce que man Grande Muraille Verte ñoo ma recruter yóbbuñu ci secteur eaux et forêts yi man maa ngi ci secteur bu Pikine voilà sous couvert du capitaine Thiaw. voilà ñu ngi koy ziar bu baax moom ak adjoint am lieutenant Ndiaye aussi. Ndiaye donc ñu ngi leen di ziar ak équipe bi ñoom sergent yi donc ñu ñooy liggéeyandoo ensemble avec les gardes aussi voilà sama supérieur yi nekk foofu yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ziaraale aussi tamit waa Pronacef ci côté boobu voilà en tout cas maa ngi liggéey comme un agent d'appui forestier voilà en même temps aussi je fais partie parmi les acteurs aussi communautaires parce que tamit maa ngi exercer wu sama commune di def di participer ci ay activités allant dans le sens du service à la communauté comme yi nga jot a gis. waaw mooy comme ci mouvement yi. voilà association yi. voilà donc mouvement bi mun naa ne su ma si intégré tamit c'est grâce à l'appui de madame Anne. madame Anne mi nga xam ne moom moo yor commission santé bu mouvement bi moom mooy coordonnatrice santé moom moo ko yor. donc mun naa ne tey su ma yëgee mouvement bi ci koñ bi. mu am aussi tamit fit pour intégrer mouvement bi c'est grâce à son image. daan ci ñëw mu gën a yaatu mais ñu dégg ci say kàddu l'homme aux double casquette wala aux multiple casquettes la ñuy wax maanaam liggéey yu bëre yaa ngi ciy yëngatu sant yàlla bu baax mais suñ doon wax tuuti sa jaar-jaar ci côté yoo xamante ni wax nga ni étudiant nga doon nga jàng école mais dafa mel am yeneen métiers yoo xam boole woon nga ko ci sa enfance yàqul la dara woon sa jàng. effectivement parce que. ba may ambulant boobu maa ngi nekk collège parce que les vacances d'habitude dama doon ambulant ndax. étant élève di démarrer def ambulant. di ambulant vacances yi mbuus laa njëkk a jaay mbuus yi ñuy jaay ci bitig yi. mbuus yooyu laa doon jaay marché Thiaroye moo dem ba benn instant aussi tamit di commencer dem ci marché hebdomadaire yi marché lundi mardi dimanche luuma yi ak yooyu quoi mais d'habitude je le faisais durant les vacances école ubbee ma continuer dem école continuer sama njàng. donc loolu jot naa ko def aussi tamit maa ngi yëngatu tamit ci élevage bi
voilà agriculture looy def ci élevage da nga yar ginaar wala xar lan ngay def. jot naa yar ginaar doon naa def ay ginaar ay poulet de chair doon naa ko def mu jógee foofu aussi ma def comment dirais-je ma def xar doon naa yar xar voilà aussi tamit en ce moment nii moom maa ngi def kii. kon tabaski bi kon incha allah moom xar yi. waaw boo kiiyee rek man moom ma mettre la en contact bi que aussi. gars yi moom boo xasee bu bokk ci milieu élevage bi moom da ngay am ay contact da ngay xam ñu bëri quoi waaw mais instant yi moom ci pigeon laa gën a concentré wu élevage pigeon voilà parce que tamit problème espace daanaka moo tax ginaar yi mënatuma ko woon gérer en plus tamit xar yi tamit problème espace moom moo tax parce que loolu dafa laaj espace contrairement nag pigeon bien vrai que laaj na espace mais espace am taxu ko métti. voilà boo amee espace yi yam mun nga ci exercer sa élevage pigeon ak yooyu donc loolu maa ngi ciy yëngatu activité bu nga xam ne la c'est en parallèle par rapport ak sama liggéey voilà en même temps aussi tamit maa ngi yëngatu ci côté maraîchage bi agriculture bi maa ngi ciy yëngatu bu baax di jaajëfal vraiment sama supérieur yi nga xam ne ñu ngi fële comment dire secteur bu Pikine bi en même temps aussi waa PRONACEF mooy programme de récolte des semences forestières daanaka foofu bañ fa nekkee gars yi dimbali nañu ci lu bëri formé ñu ci lu bëri ba nga xam ne tey jii ñi ñemee def agriculture ñemee def maraîchage donc ba lu ci mel ni ku ci mel ni Koli maa ngi koy jaar Fadel di jaar aussi tamit lieutenant Samb di Germain Samb ak. mooy ñi ngay liggéeyandoo foofu. waaw samay supérieur lañ les lieutenant Gassama ñooñu bañ nekkee vraiment nekkin bi dafa rafet ñu formé ñu dimbali ñu ci lu bëri ak yeneen chef yi fa nekk yëpp ñoom chef Diédhiou voilà en tout cas suñu capitaine Thiaw moom mention spéciale moo ko lieutenant Ndiaye vraiment parce que tamit ñoo ñu yóbbu woon foofu donc pour quelque temps mais macha allah en tout cas rëccuwuñu vraiment collaboration bi ak xamel bu ñu leen xam ñoom ñëpp rëccuwuñu ko bu baax. kon tey lii su ma ko déggee mooy wane ni nit boo nekkee ndaw war nga mën a jaayante sa yoon war nga bañ a am looy xeeb parce que yow jaay nga mbuus leneen leen def nga ko maanaam nit warul xeeb surtout maa ndaw. effectivement donc pour wax la rek ni dans la vie il y a pas de sous-métier. parce que man des fois je me dis que loolu laay wax sama collègue yi des fois dañuy toog di waxtaan mën na leen sagam nit moom moo jaay picc ci jaayam picc la ni mën a nekkee milliardaire. comme suñu père Diallo Picc mi nga xam ne tuddee nañ ko sax rue Tali Diallo Picc. dëgg la comme kooku comme nee nañ histoire am ay picc la doon jaay. ba nekk milliardaire. dëgg la kon je me dis que ni kon beneen métier bu nit war a mën a exercer war nga ci mën a tekki quoi nekk ci milliardaire. voilà tekki nag ça ne veut pas dire que nga am xaalis buy tuuru non l'essentiel mooy nga en retour yow nga amal njëriñ sa population société bi nga amal leen njëriñ et aussi nit ki bul ne man lii laa jàng ci lii laa war a liggéey parce que tey jii man sama domaine c'était dans les collectivités territoriales. effectivement foofu sax dama lay dog parce que dama gis ñu bëree tey jii ñu nekk ay ndaw dañ naan jàng naa école. kon dama war a toog xaar état bi mu jox ñu liggéey et loolu noonu tamit dafa mel na léegi nii war na ko passé. l'état mënul joxe liggéey mais état day accompagner. loolu la ñu war a xam l'état doit accompagner les jeunes mais l'état même bu dee joxe liggéey privé yi moo ëpp li ñu mën a joxe liggéey que état moo tax boo xoolee état day jouer rôle de régulateur rek di organiser en même temps aussi dimbali gars yi mais jeunes yu bëri dañoo yaakaar ni yow da ngay toog état ñëw jox la liggéey état mënu laa fayal nga jàng parce que ñun am nañ chance ci école primaire yi lañ jàngee. école publique yi lañ jàngee du moins donc état moo ñu fayal njàng fayal ñu lépp nga bëgg a toll ci liggéey nga ne état na la jox liggéey xam nga loolu tamit loolu yenul maanaa état dafa lay jàppale voilà et aussi tamit nit da nga war di entreprendre parce que boo xoolee tamit d'habitude gars yi dañ koy wax ñu ne nit ki pour nga nekk millionnaire soit que nga nekk ngay entreprendre yor sa yëfu bopp moo la mën a permettre nga nekk milliardaire mais bu fekkee fonctionnaire nga moo xam bu état bi ak privé bi fonctionnaire mënul nekk milliardaire d'habitude gars yi may dégg gars yi di ko wax te aussi tamit lu yenn maanaa la ndax bu ñu la doon fay chaque weer 10 millions ba keroog ngay retraité sax mënoo nekk milliardaire. voilà par contre bu dee da ngaa yor sa yëfu bopp voilà di jënd ak jaay moo xam commerce moo xam lépp loo mënti def loo xam ne sa yëfu bopp la si privé bu ñu ne kii milliardaire wala multimilliardaire la c'est acceptable quoi. waaw am na sax kilifa yoo xamante ni nee nañu gàttu wërsëg mooy weer bu ne nga xam ñaata ngay fayeeku. effectivement. comme ci loolu rek la ñuy demee ànd ak régie mooy mouvement de l'émergence pour la banlieue seen secrétaire général toog fii muy monsieur Aboubacar Diallo ñu dem régie ñëwaat.
asalaamaaleykum chers téléspectateurs GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ca Caaroy jidda kaw foo sànni mbatt mu tàkk ak ana la ko waral président Omar Kane defatina mëninam jaarale ko ci association bi ñu tuddee émergence de la banlieue amalap nañ consultation gratuite bu am solo ànd na ak ay partenaire ba ci gën a fës di Rose Valadine ànd ci ak président gëm sa bopp be ñu gën ko xam ci Bougane Gueye Dany moom yerebal na fa délégation bu am solo ci biir askanu Caaroy jidda kaw dend ak Wakhinane Nimzatt askan ba génn nañ ci consultation yi nga xam ni buñ mënee dem ci hôpital day daal di doon nekk ay jafe-jafe duñ def lu dul teewlu kàddu yëpp ci ruusee ci micro sax. dama xëy ñu ne ma fii dafa am faj gratuit. gratuitement waaw. ak consultation gratuite. waaw. boo mësaan dem ci hôpital di consulter wu. 4 heures du matin. waaw balaa ngay préparer bay génn dafay kii xaw a kii tuuti. tey yàlla wërsëgal ñu lii. waaw man faju naa sama doom faju na. di Birane Diallo. waaw dama ñëwoon si consultation bi. yëg bi daal lu dul félicité wax fa dëgg yàlla mouvement boobu ñuy wax MEP. waaw mouvement bu jàppale gox bi la mais jàppale trottoir Sénégal bi yëpp. wax fa dëgg yàlla mouvement la ba nga xam ne bu ñu sañoon mu tas si àdduna si. parce que mouvement buy jàppale askan bi la. rawatina néew di doole yi. ñu ñëw aussi tey ñu ne leen soyez les bienvenus. parce que soxla woon nañ leen fi bu baax. parce que bëri na fi ay feebar yoo xam ne ñoom buñ fi. mouvement pour l'émergence de la banlieue nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Omar Kane nekk coordonnateur ba moo ko jiite tey ji ñu dalal fi nga xamante ni mooy seen secrétaire général Aboubacry Kane wax naa leen ko léegi Aboubacry Diallo wax naa leen ko léegi kon nag tey dañuy koy bàyyi mu commentaire tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy image yu am solo yooyu ñu gisoon Aboubacar tey lii nii lan la woon. merci Bafal ci. Question bi mu nekk question bu am solo ndax les images parlent image bi rek boo xoolee xam lu bëri li nga xam ne mouvement bi jot na ko réaliser ndax boo xoolee bëri na ay images yu ñu dajale fii yi nga xam ne bu nekk bokkul ak bësam. mais lépp rek ci dafay dem ci côté social. ndax lii ay journée de santé yu mouvement bi jot a réaliser la. léegi tey Aboubacry Diallo ñëw tey yaa ngi fi teewal mouvement bi di MEP mouvement pour l'émergence de la banlieue mu nekk mouvement boo xamante ni yaatu na loolu am na doole tey dama bëggoon xam lan mooy seen différence entre mouvement ak association parce que yéen mouvement ngeen taxawal. dëgg la waaw xam nga comme liñ ko waxee rek association dafa bokk. ci biir mouvement parce que mën naa ne mouvement ci nu ma ko comprendre mouvement moom moo boot association mu ngi mel ne rek nga ne Géejawaay nga ne commune bu Wakhinane Nimzatt wala nga ne Pikine nga ne commune bu Djiddah Thiaroye Kaw commune Djiddah Thiaroye Kaw ci Pikine moo ko bokk boot ville de Pikine moo ko boot Wakhinane ville de Géejawaay moo ko boot mu ngi boo bëggee jël comparaison entre association ak mouvement noonu la mel parce que ñaar yëpp c'est des organisations à but non lucratif bu ñu nee organisation à but non lucratif nag mooy toute organisation ki nga xam ne son objectif principal n'est pas à la recherche du profit nekkul di wër profit di wut bénéfice lu mu denc déedéet mais pour mouvement social koo xam ne dafay def ci social mun a wut bénéfice da ngay def te yàlla tax contrairement nag bu dee organisation à but lucratif loolu entreprise la mën nañ ci yóbbu entreprise ñoo xam dañuy wut bénéfice mais mouvement côté ndimbalante entraide la partage loolu mooy objectif principal mouvement social bi mooy mouvement MEP bi quant à association comme ni nga ko waxee association tamit dafay boole ay nit yu bokk volonté pour benn intérêt bien défini voilà par exemple ñu mel ni nga ne ASC yi voilà football bu nawetaan ñëwee da ngay gis ASC yi nga xam ne wala benn ASC mu boole ñëpp xale yi mag ñi ndaw ñi ñëpp mu boole leen. d'habitude sax man fii supporter ni ñuy supporter ASC yi neex na mais boo demee village demee village mu fekk ma fa benn jour. ma gis ni ñoom ñoo dàq mën a supporter ndax ñooñu maire yi paa yi mag ñi ñëpp dañuy dem. ba ma sa amee ñëppay dem. donc loolu jot naa ci assister benn final xaw ma nag ndax final bee waraloon lool je ne sais pas mais daal lu ma gis daal foofu xale yi gën a ndaw xale yi ndaw ba ci mag. troisième âge dañuy dem terrain dañuy dem stade loolu pour walla na rek ne dañoo am benn volonté commune du moins am benn objectif bi nga xam ne c'est unique mooy ñu booloo am but bu précis voilà loolu mooy man pour man loolu mooy association voilà
moom dañuy boole associé dañuy boole quoi. en tout cas kon mouvement moo gën a yaatu. waaw mouvement mën nañ ko jàppee loo xamante ni mën na ni mën na nekk national. très bien. or que association dafa am benn limite. mun na nekk communal. waaw mun na nekk communal. waaw mun na nekk départemental fekk fa lay yem mun na nekk régional fekk fa lay yem mais quant à mun nañ ne mouvement moom day wër des fois sax mun na nekk international ndax d'habitude am na ONG yu bëri ci mouvement la ñuy déparé quoi wala mouvement. ONG d'habitude buy ONG yu bëri bu ñuy liggéeyal d'habitude dañuy cibler aussi yenn mouvement yi nga xam ne aussi day dem ci seen côté parce que ONG mooy organisation non gouvernementale am na si ñoo xam ne dañoo am ay missions yi nga xam ne c'est des missions yu positives jàppale nit te yàlla tax kese sans intérêt sans rien mouvement yi nga xam ne ay mouvement yi sell lañ ñu set lañ donc yooyu ONG yi di moins dañuy ñëw liggéey ak mouvement yi ak yooyu donc loolu moom voilà. ci loolu man da bëggoon naa xam tey fan la tur bi jógee parce que mouvement de l'émergence. Ouais. pour la banlieue l'émergence nag yàgg nañ koy dégg dafa. xanaa da ngeen ko abbee ci son excellence le président Macky Sall wala émergence fan la jógee. mouvement bi fan ngeen ko xalaatee. oui peut-être mën na nekk voilà coïncidence voilà ça pourrait être une coïncidence mais tey bu ñu xoolee. peut-être le président Macky Sall dem na mais mouvement yi mi ngi continuer bu fekkoon tamit ci moom la ñu basé woon kon normalement mouvement bi dañ ko war a dissoudre dañ ko war a yàq mu jeex mais pour wax la nii mouvement bi idée bi ça colle avec aussi notre réalité parce que tamit banlieue dafa bëgg di émerger ndax yàgg nañu wax ni le Sénégal est un pays en voie de développement. comprendre yàgg nañ ko wax. dañ koy jàng en géographie. des fois ñu ne la ci biir pays ci biir boo xoolee les inégalités de développement bu dee jàng xool xam nga les inégalités de développement dañ naan la les pays riches les pays pauvres gis nga les pays en voie de développement les pays émergents. waaw comprendre léegi nag boo jógee ci sous-développement da ngay dem ci émergence. boo jógee ci émergence nga dem ci pays bi nga xam ne yaa ngi ci voie de développement. seen mouvement bi émergence la woote. waaw émergence parce que c'est-à-dire que ñun dañoo nekk on connaît les réalités de la banlieue. banlieue yi boo duggee benn kër bi nga xam ne am na fonctionnaire balaa ngaa duggaat beneen kër bu am fonctionnaire foog nga dox 10 kër wala 5 kër et aussi xam nañ ni banlieue gars yi sax la ñuy demee rek voilà mais voilà pour bëgguma wax de trop quoi dugg ci yenn affaires yi xaw a sensible mais en tout cas daal banlieue daal on se connaît xamante nañ on est voilà des fois sax nga gis benn nit bu dëgër bu résistant bu gëm boppam da nga koy xool rek ne ko yow xanaa banlieue nga jógee wala banlieusard nga parce que fu mu dem day bokk quoi. effectivement donc en tout cas c'est une formation aussi loolu formation bu dee. kon dëkk banlieue dafa war a nekk source de motivation pour képp koo xamante fu nga juddoo. effectivement parce que boo xoolee Sénégal instant ñi koy diriger ñëpp kenn jógewul fii kenn juddoo fi ñëpp ci ban. kenn jógewul ci capital bi ci campagne bi lañ jógee. tu as vu pour wax la ni loolu dalaa war a motiver ndax tamit nee nañ toute chose trouve son point d'ancrage dans la réalité ou dans son vécu nit du tëb rek ne damay doon lii parce que président bi tëbul tëb un bon jour ne damaa bëgg a nekk président tëbul tëb un bon jour ne keneen ki ne damaa bëgg a nekk maire yow tëboo tëb un bon jour ne da ngaa bëgg a nekk journaliste dafa am lu la motiver dafa am soit que benn réalité bi nga dund la wala bi mooy vécu bi wala am nit ku la motiver tax nga bëgg ko nekk xam nga tey da ngay gis koo xam day ñëw ne la mu nekk takk der mais boo ko laajee amaane peut-être dafa gisoon frère am wala benn nijaayam nekkoon ko loolu neex ko mu nekk ko xam nga lu nekk am na lu lay pousser pour nga nekk ko mais nag banlieusard tey banlieue yi bëri réussir parce que peut-être dañ leen a beddi woon considéré wuñu leen woon. voilà peut-être ñenn ñi quoi considéré wuñu leen woon. loolu nekk source de motivation pour ñu réussir force ñu ne par force damay réussir bu dee yàlla mi nu mu may di diw ko dinaa réussir yoon bi dinaa ci teg de damay réussir objectif la but la boo xam nit da koy atteindre voilà des fois da ngay gis ñi nga xam ne tey dañoo réussir seen life boo leen laajee bu ñu nettalee seen jaar-jaar ñu ne la daa ma woon reer benn kilote laa amoon benn lii laa amoon di ko expliquer après yow da nga naan non loolu c'est impossible parce que kii ak état bi mu yor nii ak statut bi profil bi non kii mu warul mën a dund loolu. fekk dafa gëm boppam rek c'est réalité lu mu la leer réalité la lay wax voilà lu mu dund la voilà mais nag nee nañ yàlla ku mu nam defaral moom ku mu nam mu jox dara foog mu am fu mu la awale ba ci te aussi loolu c'est acceptable dans la mesure où gis nañ tey jii pour
xam naa nag mu diggee tam ngeen fan muy politique tey ji bu ñu xoolee président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko fu ñu jot a jaar après jógee génnee prison ñëw nekk ku gérer palais. pourtant c'est une source de motivation. voilà xam nga loolu noonu yëpp ça montre que dans la vie quand on a des objectifs on doit nous fixer de nos objectifs voilà ñu gëm objectifs yi pour mun fa àgg mais c'est pas que man damay def lii nit am obstacle rek nga taxaw parce que y a un centre qui disait le mal vaincra si tu baisses les bras mooy Dread Maxime Amar moom moo ko mu ne le mal vaincra si tu baisses les bras. le règlement. En tout cas il ne faut jamais baisser les bras. L'essentiel c'est d'être dans la lancée voilà être sur le bon chemin pour man loolu la quoi xëy na nag des fois nga tergiverser nga balbutier mais da ngay loolu moo lay permettre nga mën a dëgër mooy tax nga mën a résister ndax boo xoolee banlieusards yi ñoo gën a résistant ndax lu ñëw dañ koy dékku dara du bees ci ñoom dara du doon loo xam ne surprise la voilà moo tax parce que envie de développer bi moom mooy tax. envie de réussir. waaw parce que envie boobu moom mooy tax voilà boo xoolee man daaw ma woon mouvement associatif yi daaw ma ci woon intéressé wu de trop mais comme sama domaine dafa xaw a laal wàllum développement local et cetera et tout voilà par la suite ba mouvement bi juddoo parce que mouvement bi ba muy juddu boobu. intégré wu ma woon damaa dabe. léegi ci loolu laa lay wax mouvement bi. créé ngeen ko tey gis nañu bu baax a baax li nga xamante ni moom ngeen jot a def. réseau mi ngi koy wane sànq ba léegi mu nekk ay exploit yu am solo ci wàllu social. nit ñi gis seen bopp baax a baax ci mouvement bi tey ji mouvement ban at ngeen ko créé ba tey ji ngeen mën a def lii yëpp. voilà historiquement mouvement bi moom ñu ngi ko créé ci août 2022 lañ ko créé. voilà mais mën nañu wax ni activité bu phare bu mouvement bi njëkk a lancé mooy octobre rose bu ñu defoon ci mois ci année 2022 bi. bañ ko defee yàlla def ñu amoon aussi ay femmes yu bëri yi nga xam ne jotoon nañ consulté wu ci dépistage du cancer du col de l'utérus. ñaata femmes ñoom ñoo dépisté woon ci seen première journée bi. ci première journée bi bëri woon nañ parce que il paraît qu'ils étaient un nombre de 50 su ma juumul. 50 femmes ngeen consulté. waaw ci benn jour 50 lañ consulté. oh voilà léegi nag par la suite am 7 yi nga xam ne amoon nañ voilà ay tumeur ay début quoi. maanaam cas yu xaw a. début la woon waaw nekk ay début. waaw ay début la woon yàlla def nag ñu traité leen avec l'aide aussi du docteur Rose Wardini jàppoon na ci bu baax voilà parce que ñooñu finalement après leen mujjee boole ak suñ coordinatrice de la santé madame Anne parce que vu que moom mu ngi liggéeyee hôpital bu Roi Baudouin ñu ngi koy ñaanal aussi yàlla defal ko ay promo yi mag a mag c'est une technicienne supérieure. mais ñu ngi koy ñaanal mu dépassé foofu parce que vraiment aussi gis nañ taxawaayam ci mouvement bi ndax ku ñàkk caaxaan la man moom moo tax ma bokk ci mouvement bi gannaaw yàlla. tey jii Aboubacry seen bureau bi ndax tey gis na ni mouvement bu mu mën a doon wala association bu mu mën a doon bureau da ciy am solo. waaw maanaam mbooloo mi lu muy bëre da ngeen di am ñoo xam moom ngeen di tànn. pour désigner leen comme membre du bureau. absolument nan ngeen tànnee bureau boobu noonu ba taxawal ka tey ngeen mën a am. mouvement bu fort bi. merci très bien parce que organisation boo gis rek lu waral ñuy defar organisation c'est pour répartir les tâches parce que benn nit mënul monopoliser lépp di ko def mais tâche ku nekk dafa am lu ñu lay jox te buñ la joxee tâche bien définie yow luñ loo def lu dul dox ci lu mouvement bi bëgg voilà rôle bu ñu la jox nga jouer ko ba mu mat sëkk. voilà yaa ngi ñu ngi ko war a defal. le choix président bi mooy ñëw da ngeen ñëw rek tànn kii nan ngeen def ba mën a tànn. les hommes compétents pour les mettre à la place qu'il faut. très bien parce que aussi le choix se fait voilà sous forme d'une assemblée générale bi ñuy woote ak gars yi ne poste yaa ngi nii les postes vacants sont là ku bëgg poste trésorier borom yëkkati loxoom ñu ko wóolu votel ko. bu fekkee ñaari nit ñu ñett nit ñoo woote ñoo yëkkati seen loxo ku nekk ñu voté la ñu xool ñaata personne nga am après ñu ne diw moo nekk numéro 1 numéro 2 numéro 3 léegi bu fekkee day am adjoint comme ki am na numéro 1 numéro 2 numéro 2 bi moom mooy doon adjoint ñu demaat ci jàllaat ci beneen poste ainsi de suite ba keroog poste yi di mot noonu lay demee quoi. mën nga mën limal tuuti poste bi poste par poste maanaam seen bureau bi. ñan ak ñan ñoo ci nekk. ñoo fa nekk. waaw loolu daf may neex parce que mouvement bi ñun coordonnateur la ñu am di Omar Kane. c'est lui qui coordonne toutes les activités mooy suñu coordonnateur mooy Omar Kane
moom lañ doon wane sànq ci kii bi noonu. mu bu ànd baax ak docteur parce que Ousseynou. moom it waaw. day jàpp si télé bi chaque instant. non nit ku xol bu rafet la. heure bu amee événement heure bu amee loo xamante ne cérémonie la dina woo Guédiawaye TV Oumar Kane moom mooy coordonnateur bi. waaw ñeneen ñi. donc ñoo nekk. balaa nga may ma tuuti rek day Omar Kane nit ku oyof la. man des fois ak samay humeur nekk xale des fois ma dal ci kawam des fois ma wax ba mooy loolu xam nga mais toujours day ko dawal compréhension bu pare daf may woo. Omar Kane mi ngi nii sax. voilà moo nekk nii daf may woo comme si que rien n'était comme si que dara xewul. vraiment te mun naa ne du sama grand sax sama nijaay la waaw parce que mën na ma nijaay waaw mais loolu noonu yëpp dañ koy tegee nële ñu ñëw gérer ko entre gentlemen voilà c'est un gentleman voilà un gars que je respecte beaucoup il est ambitieux il a vraiment quelque chose dans sa tête voilà il a des idées propres et claires aussi donc duñ defal lu dul ñaanal ko rek yàlla taxaw ko bu baax ak njabootam. voilà bu loolu weesoo ñu ñëw ci aussi ci trésorier bi ndax trésorier bi suñu père Moussa Ba moom mooy trésorier bi moom it mun naa ne sama papa la sama nijaay la lu ma neex laa koy wax sama kal la aussi moo ma yar voilà di ko ñaanal bu baax a baax moom mooy président trésorier bi aussi am na adjoint tam jigéen la di Khady Ñing aussi donc ñu nekk ay nit yu jàmbaare duñ tardé réunion chaque heure ñi ngi ñëw di pousser gars yi pour ñu cotiser parce que ñoom seen politique mooy xool nan la kees bi di amee dara des fois ñiy def ay politique yi nga xam ne pour kees bi am dara jënd ay produits yi di ko jaayante suñu biir comme ay meew ay suukar ak yooyu noonu yëpp dañ koy jënd moom daal lépp lu ñu mën a def pour kees bi am dara rek ñu ngi koy def voilà en retour pour que bu ko defee ñu mën kees bi mën a dund quoi donc trésorier bi. jàllal ci keneen. voilà bu ñu jógee foofu ñu ñëw ci présidente des femmes di Fadoum Li ñu koy wax ci Rabi Li. moom moo nekk présidente des femmes mu nekk femme bu brave femme bi nga xam ne dama koy wax ne ko moom rek mën na doxal mouvement bi boo bëggee dégg-dëgg parce que xalaatam sell na rafet na te aussi mën na canaliser groupe parce que loolu la ñuy wër ci leader te loolu mu ngi ci moom vraiment di ko ñaanal aussi di ñaanal aussi suñ président d'organisation di Moutar Dieng vraiment moom il assure. c'est un gars aussi hyper impeccable machallah voilà aussi tamit y a aussi madame Anne voilà moom moo yor cellule santé bi di ko ñaanal bu baax ndax su ma intégré mouvement bi gannaaw yàlla moo tax parce que moom moomu xëcc ndeysaan moo tax tas ak man dama diw dañoo am mouvement na nga ñëw suba na nga ñëw dañoo am réunion ñëwal voilà parce que yow li ngay def ça colle avec la démarche du mouvement ci laa bàyyi lépp ma ñëw parce que kenn xameewu ko caaxaan nit ku correct la. moom moo nekk santé. moo tax ba mu woowee wax ma loolu dama ne non ma ne lii moom du ma xalaat damay ñëw rek ñëw ci laa ñëwee sóobu ci ma takk si rip tamit vraiment ñoo ñëpp mën naa ni ñii samay tata lañ ñii samay mag voilà ñii samay tonton. mais yéen seen sélection bureau bi est-ce que vous avez un peu respecté la parité maanaam est-ce que def ngeen parité parce que jamono ji jigéen ñi aussi ñu ngi wane seen bopp bu baax a baax ci réew mi. loolu c'est vrai parce que xam nga élection moom dañ naan ñu bëgg. néewul ay diw la ñuy jël c'est pas sélectionné wuñ dañ naan ku bëgg poste bi ku bëgg poste bi ku bëgg poste bi. bu ko defee bu dee góor postulé na jigéen postulé na ñu dem élection bu ñu demee élection kuñ ne diw mooy jiitu wala diw mooy vote la ça dépend coordonnateur bi mën nañ ko changer mu nekk coordonnatrice suba mun nañ def assemblée générale jigéen ñëw postuler mu gagné mu nekk coordonnatrice suba jigéen mun na ñëw nekk secrétaire parce que d'habitude ay poste secrétaire d'habitude jigéen lu ci ëpp jigéen moo ko yor boo demee ci entreprise yi jigéen ñi ñoom ñooy nekk ay secrétaire d'habitude ñoom lañ koy jox voilà mais xam nga comme si ay vote ngeen jaar. waaw dañuy ëpp rek la ñuy jël jox ko. dañuy voter rek ñu bëgg parce que d'habitude jigéen ñi sax ñu bëri ñoom des fois. dañuy timide. côté cuisine bi. xam nga dañoo am commission bu mag. ay commission cuisine. voilà président des femmes tey commission boobu noonu tey ñi fa bokk jigéen ñi presque ñoo fa nekk comprendre voilà ñoom maire Koumba Lay ñi nga xam ne tamit dañuy former jigéen ñi ci wàllum céréales vraiment wàllum araw lépp li nga xam ne daal ça va dans le sens du développement li nga xam ne day dimbali jigéen ci développement ñoom ci loolu la ñuy dox. voilà parce que présidente commission cuisine bi moom mooy yaa kumbalay aussi moom moo ko géré voilà et aussi am nañ aussi suñu maire Dieynaba Sow mi nga xam ne mu ngi ci biir en même temps aussi ci commission des charges parce que tamit am nañ commission des charges voilà parce que tey jii comme man
ne en tant que xale sama deret mën na tàng ma déborder wax lu ma warutoo wax. dëgg la ñooñu tey ñoo may jël. ñoo lay recadrer ma ne ma ni nga wax waroo woon waxee nii waroo parce que nee naa la man maa fa gën a nekk xale pour le moment. voilà et aussi j'en profite de cette occasion pour convoquer tous les jeunes nañu ñëw bokk ci mouvement bi bépp jeune bi nga xam ne rek. ci aspire le développement. ñu ngi lay invité woo ngeen ko. voilà waaw léegi Aboubacar tey jii ma fàttali ñi nga xamante ne ñooy suñuy téléspectateurs yéen ñoo ngi ci émission bii di la jeunesse s'engage pour le développement du Sénégal ñi am mbégte bu baax a baax di ci dalal Aboubacry Diallo nekk ndaw boo xamante ni mi ngi fii ci. Léona nekk ndaanaan ci li muy def tey jii mu nekk secrétaire général bu mouvement MEP nag moom mooy mouvement de l'émergence pour la banlieue mu nekk mouvement boo xamante ni tey jii li muy def ci social ñëpp teg nañ ci seen bët ginnaaw ba nga ma waxee ci parité parce que tey réew mi góor baax na jigéen baax na loolu la ñuy wax mais yéen lan ak lan ngeen jotoogum def loo xamante ni lu concret la ci ba ngeen commencé seen mouvement bi depuis 2022 ba tey. merci li ñu def li nga xam ne c'est concret wala lu palpable wala lu visible yaakaar naa sax auditeurs yi wala téléspectateurs yi jot nañ ci am lu ñu ci gis. à travers image yi nga xam ne wane ngeen ko voilà comme image yi voilà lii xoolal yi ñi nga xam ne. tey waaw mën nga commenter en même temps li nga xamante mooy image yi. lii lan la woon. parce que lii journée de santé la woon ci daaw la woon ci 2023 bi. 7 janvier 2023 lañ defoon journée bii nii. macha allah voilà ñu permettre ñi nga xam ne daawuñu woon faju wala amuñu woon accès wala à la santé ñu permettre leen tey ñu déplacer vraiment cette spécialité. mu ñëw ci commune bu Djeddah Thiaroye Kaw fii terrain gone tey lañ ko defee woon. voilà kee mooy Matar kee sol cap bi moo yor organisation bi. voilà donc ci lañ toog vraiment ñu dimbali ñi bëri am na ñoo xam ne dañ doon xëy ñu bàyyi seen xëy ñëw faju pare continuer xëy. ndax tamit nit bu wérulee mënul def dara te yéen ci santé bi ngeen gën a préoccupé wu. waaw parce que xam nga santé ak social dafa lié trop ndax aussi. L'ancien ministère de la santé Eva Marie Coll Seck da doon wax ni la santé n'a pas de prix mais elle a un coût. voilà léegi nag. fii gis nañ fi ay soxna ay yaay ay mag sax. ay màggat yoo xam ne ñëw nañu. ñu gis fi ay dentiste. waaw bis bi génnee ngeen moyen waaw parce que bis bi génnee nañ ay moyens mais moyens yi jógewul directement suñu poste y avait des partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale voilà comme docteur Rose. jàppale woon nañu bu baax voilà aussi tamit madame Anne ak relation yi mu am ak ñi nga xam ay acteurs yi nga xam ne dañuy œuvrer voilà dans le domaine de la santé ñëwoon nañ jàpp ci journée bu baax a baax ndax boo xoolee journée bii nii au total bañ budgétiser journée bi rek. voilà c'était à hauteur de 950 000. 950 000 ngeen dépensé ci journée bi. voilà te pour wax rek bañ doon commencer sax suñu kees amul woon dara. voilà pour wax rek ni booy def te yàlla tax yàlla mooy ñëw. voilà lépp li nga xam ne nit dala koy jox yàlla moo koy jaarale ci ñoom. voilà donc juste rek pour wax tamit képp à travers lii képp ki nga xam ne tamit booy defal yàlla nga da ngaa bëgg a def te yàlla tax mouvement bi vraiment mu ngi lay tàllal loxo nga ñëw jàppale mouvement bi parce que lépp lu ñu def dañ koy delluwaat ci askan bi ñii imaam yi la ñii ñëpp ñooy suñuy imaam. parce que commune bi tamit commune diine la. vraiment kii imaam Anne la. Imam Anne waaw keneen ki moo nekk imam Aliou Tall. ñoom ñoo doon def conférence bi foofu noonu. voilà ak imam Abou Niane aussi mu ngi foofu ak suñu imam ratib di Ahmad Tidiane. xoolal maire bi li ngeen ko defal nii ay verre la. ay verre pour bët moom dafa amoon problème bët. dafa amoon problème bët moo tax mu ñëw ci ophtalmo moom bi noonu. ophtalmo moom daal di consulter parce que tamit après. dañuy xool ay may wala ay lunettes. may nañ ay lunettes. may nañu aussi comment dirais-je. mais nañ ay garab sax. ay garab ñi nga xam dañ leen di consulter voilà bu ñu xoolee consulter ñu bind leen ordonnance bu dee ordonnance bi am na ñu fa nekk ñu jël ko jox leen. voilà ba ci ay xale. consultation bi dafa bëri woon pédiatrie sax amoon na jour boobu. waaw maanaam ñuy consulter xale yi. consulter faj xale yi. jour boobu dañoo déplacer cette spécialité. waaw ba ci ñu am feebaru roño mooy insuffisance rénale aussi tamit jotoon nañ fi ñëw. voilà pour ñu consulter leen voilà et tout. en plus tamit sensibiliser nit ñi tamit. kii mooy docteur ci yenn maladie kii mooy docteur yi. waaw docteur ban kii moom daa mel
daa mel la moom mi ngi doon jàpp ci sensibilisation bi ndax. bu baax waaw. parce que ñii c'est des acteurs de la santé. de la santé ndax cette spécialité la. ñooñu ñëpp dañuy ñëw jàpp ci journée bi. léegi nag à un moment donné ñoom aussi vu que c'est leur domaine de prédilection c'est leur domaine de compétence voilà le mieux mooy c'est de les convoquer et aussi de les permettre de communiquer avec la population comme ça ñoom ñu xam. ñoom ñoo ñuy gën a maîtriser affaire bi. mën a véhiculer seen message aussi parce que tamit képp kuy faj tamit boo sañoon doo faj coono du la ci fekk mais tamit di nga xool nuy parer yenn éventualités yi nooy waxee nit ñi nañ moytuli nañ moytulale ba bu ko defee ñuy ñëw hôpital duñ bëri parce que bu sago amoon kenn du dem hôpital. dëgg la voilà donc moom moo tax il est important que ñi insérer leen ci mbir mi vraiment ñu mën a communiquer ak population ginnaaw lii nga xamante ni moom mooy octobre rose bi yan genre organisation ngeen defaat yan genre cérémonie yoo xamante ni ça va dans le sens du social. merci tout récemment jot nañ def ndogu ci weeru koor bi voilà ndogu bi dañ ko partagé mooy jour conférence boobu parce que journée boobu dañu ko def journée récital Coran lañ def c'était le 17 mars si je ne me trompe pas defoon nañ journée récital Coran ba ñu jógee foofu. récital Coran pour ñaanal ñi fi làqu way dawla yi. yëpp la ñu ñaanal. voilà j'en profite de cette occasion pour ñaanal ki nga xam ne aussi tamit doon sonn ci mouvement bi parce que cette journée santé bii nii ñi réaliser daanaka amul fu ñu àndul man moom ak madame Anne muy suñu yaay Mami Ndoye. waaw Mami Ndoye vraiment même voilà madame Anne wane nañ ko léegi. voilà même suñu yaay mami kii moo nekk nii madame Anne moo nekk nii voilà léegi nag Mami Ndoye suñu yaay Mami Ndoye daanaka moom moo tax. moo nekkoon la pionnière même. du mouvement mën na bokk na ci les fondatrices du mouvement parce que tey boo xoolee bu ñu amee accès ci Bougane c'est à l'image de suñu yaay Mami Ndoye moom moo tax tey ñu dem ba Bougane am link ak Bougane ba Bougane ñëw tey taxawuñu ci mouvement bi vraiment. donc di Mami Ndoye ñu ngi koy ñaanal Mami Ndoye moom waaw dafa làqu wala. waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko xare ko àjjana. waaw ñu ngi sàkku ñaan te di ko ñaanal ñun à travers sama baat Guédiawaye TV yëpp ñu ngi koy jaale mouvement MEP. waaw sunu yaay jooj noonu. ok donc c'est ça quoi parce que tamit déjà moo tax journée yooyu noonu dafay baax ñu koy remémorer di fàttaliku gars yi voilà. ba loolu weesoo ngoon si nag ci lañ def conférence avec aussi le imam Anne mu animé conférence bi nga xam ne aussi da doon wax ci jeunesse et société thème bi da doon dem ci jeunesse et société. waaw jeunesse et société. jeunesse naka la war a dundee ci société ak yooyu. mu def ci développement yi am solo xëy na jotoon nañ def ay prise d'image vidéo yi xëy na loolu bu génnoon sax après yéen di ngeen ci mën a am. voilà non yooyu noonu xam naa ne bu incha allah balaa moo yàgg rési dina ko génne. parce que yéen moom nee naa yéenay partenaire numéro 1 Guédiawaye. c'est ça quoi waaw. ngoon si nag moom jotee ba conférence bi jeexee après ñu dem ci jumaa yi parce que masque yi ñu waroon yi nekkoon aux alentours yëpp fépp fu ñu mën a agsi nañ fa yóbbu leen ndogu gars yi daal di xewlu parce que daaw defoon nañ ko bii moo nekkoon deuxième édition bi te deuxième édition bi moom vraiment aussi dañoo ñëwoon ak doole. kon koor gi da ngeen di jël seen ay moyens. waaw jël seen fonds. def ci ay ndogu yóbbul ko ñi nga xamante ni amuñu doole wala ngeen dugg ci jumaa yi wala jàkka yi dem jox leen ko fa. effectivement noonu la demee parce que tey loolu dafa laaj xaalis xam naa peut-être di ngeen ne ñii fa la ñuy jëlee xaalis. non loolu daan ci ñëw parce que macha allah li ngeen di def yëpp. dafa laaj xaalis mais social la. waaw te social boobu noonu tamit jàpp naa ñi si war a jàpp bëri na. daana ñëw incha allah ngeen wax ñi ñoo leen di jàppale. même journée boobu ci gàttal def nañ ci presque 500000. waaw mooy ndogu yeeg yooyu noonu. waaw def nañ ci 500000 journée boobu voilà te. dégg naa sax ay taalibe du tëloon ngeen leen ay yére dem jox ko ay taalibe ay yenn yoo xamante dañ ko doon soxla ci seen kii. waaw xam nga mouvement bi l'idéal mooy ku nekk daal di gis sa bopp. ci mouvement bi ku nekk daal ciy gis sa bopp. parce que récemment nii tey rek tournoi am na mouvement bi instant bi dafa organiser benn tournoi de foot. voilà on a choisi 8 équipes nag. voilà ce n'est que le commencement. voilà peut-être avec le temps ça va s'agrandir. voilà d'ailleurs sax ñu ngi ko parrainé le président Abdou Salam Mbaye parce que élection locale yi yële passé doon na postulé wu nekkoon na candidat. Abdou Salam Mbaye waaw Abdou Salam Mbaye
mu ngi dëkk commune Djiddah Thiaroye Kaw nekkoon na candidat mais yàlla def nag Mamadou Gueye moom moo falu woon moo falu quoi voilà mais pour wax rek ni ñooñu ñëpp c'est des acteurs communautaires, c'est des acteurs de développement parce que Abdou Salam Mbaye aussi il œuvre dans le social te en ce moment même moom la ñuy parrainer marche bi keroog rek ba mu ñëwee ci marche bi ouverture marche d'ouverture bi rek moom ñëwoon na ci participer si vraiment def assister moo joxe coup d'envoi bi voilà étant jeune joxe coup d'envoi bi ak yooyu ba pare première marche bi équipe ñaari équipe yëpp mu may leen xaalis ne équipe vainqueur vaincu yëpp la mayoon xaalis te match boobu premier match kese la voilà ba pare mu xamal nañu ne carrément voilà l'aventure va continuer arrêté wul foofu waaw pour wax rek ni ki nga xam ne day def geste yi mel noonu kooku da nga koy ñaanal voilà et aussi tamit ñi ngi ñaanal aussi adjoint au maire kii nu mu tuddati mais yéen taxawal Modou Matignan ñu ngi koy ñaanal bu baax parce que day taxaw mouvement bi aussi waaw si seen partenaire la bokk waaw mais dama la bëggoon laaj yéen jamono ji yaa ngi may wax ay leader politique rek sànq dégg naa nga ne ma Bougane dégg naa nga ne ma Rose Wardini léegi waxaat nga ma Modou Matignan Abdou Salam Mbaye Abdou Salam ñoom ñëpp tey yéen da ngeen est-ce que yéen seen mouvement bi day yëngat ci wàllu politique wala mouvement bi politique bu muy def muy politique sociale li nga xam ne day dem ci côté social ndax tey leader yooyu tey dañuy œuvrer ci social lu waral tey ñooñu ñu leen di côtoyer ñu leen di tudd parce que c'est des acteurs communautaires c'est des acteurs ñooñu mënoo leen génnee ci communes yi mënoo leen génnee ci mbirum social parce que ku def ci social aussi dañuy wax ni kii dañuy yëngatu ci côté social voilà mais le mouvement nee nañ la c'est un mouvement à caractère social xam nga nee naa la mouvement organisation la bi nga xam ne à but non lucratif la cherché wuñu bénéfice cherché wuñu profit mais li ñuy wut mooy lan mooy ñun le bien du peuple le bien de la population exactement contrairement nag peut-être l'homme politique ou bien lii est-ce que du ndog yi waaw lii kii bi la image bi waaw lii tournoi bi la Abdou Salam moo nekk noonu président Abdou Salam Mbaye moo toog noonu moo sol casquette bu weex bi voilà ànd ak délégation am mais fii macha allah koñ bi yéen bu ngeen wootee koñ bi ñëppay génn mais rek ñëppay génn waaw parce que li ñuy wax rek le mouvement MEP dafa am démarche bu ñuy wax dafay incarner démarche participative ak inclusive parce que il faut inclure tout le monde mais aussi on veut faire participer les jeunes du quartier voilà surtout les jeunes de la commune de Djiddah Thiaroye Kaw et de manière générale les jeunes de la banlieue moo xam Parcelles Pikine Guédiawaye ku nekk foo nekk war nga mën a ñëw parce que loolu mooy tax mouvement bi gën a am vision bu gën a large parce que l'idéal mooy créer des cellules voilà partout dans les départements ou bien dans les régions comme ça affaire bi mën a wër mën a sillonner le Sénégal parce que MEP bëgguñu mu yam ci commune bu Djiddah Thiaroye Kaw bëgguñu mu yem ci département bu Pikine mais plutôt dañoo bëgg mu agrandir wër fépp loolu mooy objectif MEP naa ñëw ci seen perspective yi parce que loolu xam naa ci perspective yi MEP bi bokk set setal bi moo nekk nii yaa ngi gis régime moom heure boo wax régime moom macha allah yaa ngi gis fii set setal bi la waaw lii kañ la woon kii le 21 le 20 bi passé le 20 bi lundi waaw jour Pentecôte bi fête bi si jour Pentecôte bi ngeen woote set setal jour boobu lañ doon def ngir setal seen koñ pare ngoon si dem terrain dem defi tournoi bi très bien c'était le même jour quoi maire ñi ngi fecc ñoom kontaan nañ trop ci bis bi ah parce que déjà xam nga lii moo lay wan ni dañ ko def à cœur ouvert parce que li booy def mbir ci xol bu sedd lii nga ciy jëlee lu mu metti doo yëg coono bi voilà xëy na bañ paree voilà vu que kontaan nañ amul leen ci xaalis mais nit ñi kontaan nañu mais c'est ça l'objectif parce que déjà am na ñu ngi intégré mouvement bi ndax daan actes yi ñu def nii am na ñoom dañoo jël sama coordonnée ñu ma vraiment grand ñun lii yéex nañ ko xamuñu woon lii vraiment et cetera donc à partir d'aujourd'hui bind leen ma man bokk naa ci mouvement bi am na ñoo xam ne dañoo ñëw ñu gis acte bii nii ñuy nettoyer ñu bàyyi li ñu doon def ñoo ànd ak ñun ci nettoiement bi loolu ceci dit que ni am na ñi nga xam ne dara ñorul leen lu dul développement nag mën a xotee xoo cet social mën a ko xotee xoo cet lii da ci bokk lii nag dañ ko def c'est pour que permettre aux autres de copier d'inspirer à vous waaw mais c'est ça parce que àdduna da ngay xool lu rafet nga jël ko lu rafetul loo xam ne soxla woo ko nga bàyyi ko foofu te ceci dit effectivement que vous prônez le social vous prônez du bien-faire de la population mu nekk loo xamante ni man moom de ma part dama koy rafetlu bu baax a baax ndax ñun lii lañu bëgg dañu bëgg ndaw ñi
jóg saa su ne di xool li nga xamante ni moom mooy doxal seen gox moom mooy tax fi ñu nekk gën a mën a ñoŋ te ndaw ñi dañu am part bu ama solo boo xamante ni tey dañ ko war a jaayante ci seen fi ñu nekk ndax sa mouvement lii lay njëriñ. maanaam da ngay liggéey ngir mën a doxal sa dëkk bul xaar rek lan la état bi war a defal waaye yow xool wala sa koñ lim la war a defal mais yow xool lan nga war a defal sa waa koñ. loolu c'est très intéressant ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax di leen ci ñaanal continuité boo xamante ni dina weesu seen jot. Aboubacar léegi nag da nga fi wax Bougane Gueye léegi wax nga fi Rose Wardini ñooñu noonu tamit doone ma xanaa nag ñooñu dañu ñëw noonu rek ñëw noonu kase te amul benn corrélation boo xamante ni am na politique parce que tamit loolu xaw na tey sama xel de leeral ma ci ñooñu nga xamante ni ay homme politique lañu ñëw di leen seet si. Très bien parce que pour wax le président Bougane ba muy ñëw ci ñun mën naa ne ci suñu yaay Mamy Ndoye ndem ci yàlla si Mamy Ndoye la jaar yàlla na ko yàlla yërëm mu ba mu jaaree fa ko ñëw wax ko coordonnateur daal di woo ñu mu war a woo ñu waxtaan ñu ne waaw Bougane de ñun yàgg nañ ko dégg ci social surtout télém bi da doon def ay social. voilà peut-être sax ñun doon nañu wax ñu ne est-ce que bëgg ñu ñoo xëcc fii xam nga rek des fois ñu ne la est-ce que du lii est-ce que du lee ñu ne comme que nit ki daf ñu bëgg a seet si voilà ñu ngi koy xaar yàlla dogal ñu def délégation vraiment mu ñëw seet si ñu wax ñu tamit carrément aussi taxawaayam vraiment ci genre activité yu mel nii et aussi daf ñoo dolli ba mu ñëwee vraiment parce que waaw daf ñoo dolli parce que daf ñoo xamal ne carrément àdduna boo ci nekkee da ngay gëm sa bopp xam fi nga jëm xam li nga bëgg xam li ngay def donc loolu la ñu gëmloo mais gëmloo wuñu pour loo xam ne dañuy xëcc ci boppam. Rose Wardini la moo leen booleeg moom. waaw Rose Wardini c'est à l'image de Omar parce que avec Omar le coordinateur. waaye avec le coordinateur Omar mook docteur Rose Wardini il paraît yàgg nañu liggéey plus de 20 ans ñi ngi liggéey ñoom ñaar. ñoom ñaar ñi ngi nii sax. voilà xam nga lii c'est une vieille connaissance. voilà boo xoolee day mel ni rek doom bu taxaw ak yaayam. voilà donc loolu lay wone moo tax daal relation yooyu du tey dafa yàgg. ba ci koor gi rek joxoon nañu ay ndogu. ay ndog ay pañe madame Rose. waaw docteur gi rek man moo naa jëli woon pañe ndogu yi. joxoon nañu ay pañe ndogu ay léeganja ak yoo xam ne pour daara yi la woon ba ñu ñëwee aussi tamit ñu tas ko ci daara yi. te am na image boo xam ne seetaan naa ko ay ndaw génn ni moom moo leen yóbbu jox leen ay terrain ñoom ñu ciy bay di ci daan seen doole te ay étudiant lañ woon mu mel ne moom homme social la foofu moom xam naa ko. kon déjà kon xam nga bul xool nitu politique bi da ngay xool casquette bi nga xam ne wala moment bi atmosphère bi lii kii ci lan la ñëw lan moo ko tax a jóg comprendre parce que au début am na ñu bëri dañ doon wax ni non mouvement bi c'est un mouvement politique man moom honnêtement parlant lu tax ci politique damay wane ginnaaw damay tourner lu dëgg ku nekk nag am nga loo bëgg am nga foo jëm am na lu nekk sa xol te yaakaar naa aussi waa MEP ku nekk am nga foo bokk mais mouvement bokkul ak parti politique am na ñuy politique ñu ngi ci mouvement bi mais bu ñuy politique dañuy dem fu ñu war a politiquer ñu defee fu seen politique mais mouvement bi nag c'est un politique sociale c'est-à-dire que nit ki da nga war a am capacité de discernement quoi nga mën a discerner lii la xam nga par exemple fan yi damay dégg comme gars yi ni ñuy waxee ñu ne président Ousmane Sonko moom par exemple moom day dissocier parti bi lay dissocier ak premier ministre bi da koy dissocier buy dem foo xam ne mbirum parti bi la du yóbbu benn garde bi nga xam ne état bi ko moom du utiliser moyen état bi moyen parti bi lay utiliser bu fekkee ne li nga xam ne mission état bi la mu doog utiliser li nga xam ne état bi moom la état bi jox voilà moo tax man la il faut savoir faire la part des choses dans la vie boo nekkee ci àdduna xamal lii la comprendre parce que tey jii man sama posture mayu ma man moment bii nii sama posture mayu ma politique. kon ci loolu ngeen tënkoon maanaam da ngeen xam ni lu ngeen yéen ñi macha allah ba xaw ngeen a nekk lim. tey ñaata ngeen ci mouvement bi. mouvement bi tey on est presque une cinquantaine. waaw yéen ñëpp ku ne am na fu mu far moo tax ngeen ni foofu da ngeen fay dàq politique balaa muy yàq seen ànd. bés boobu liggéey lay politique mooy ñoom séparé wu nañ. parce que déjà. kii day xëcc fii kii xëcc fee. waaw xam nga tey ji par exemple boo ñëwoon ci juma wala nga ñëw ci jàq nga ne ñu bëgg Bamba nañ ñëwee nii ñu bëgg Maam Alaaji Maalik lañ demee nii ñi nga xam ne ay sunnit lañ demee nii. julli bi du mujj a àgg de. très bien julli bi du àgg. mais on a un objectif mooy ñu topp suñu borom boo ñëwee sa casquette sa bépp mbubb moom mënoon am da nga koy summi nga jàkkaarloog sa borom jox ko li mu moom boo paree boo génnee nag ñu xam ne mooy lool
Abou waaw dañuy fàttali suñu téléspectateurs rek ñu ngi ci émission bi di la jeunesse s'engage pour le développement du Sénégal yow moom macha allah sa développement yi nga fi développé am na solo mais li ngeen fi wax ci financement bëri na léegi wax nga ma 550 000 ngeen def ci li nga xamante ni moom mooy ci koor gi waaye tamit génne ngeen benn 900 000 boo xamante 90 000 boo xamante ni moom ngeen defoon ci octobre rose bi mu nekk. xam naa ay préparation ci bâche yeeg yooyu noonu muy àndal tey fan ngeen di jëlee seen financement ba nga xamante ne yéen a ngi réaliser tous ces prouesses. d'accord merci beaucoup c'est une bonne question ñu bëri loolu la ñuy laaj ñii ñoo nekk seen ginnaaw voilà kenn nekkul suñu ginnaaw ku dul suñu borom ak suñu relation ak suñu partenaires yi nga xam ne ay nit suñuy nit yi nga xam ne fu ñu toog aussi tamit ñu ne diw ku ñu jàppale nag dinañ ne diw jàppale nañu. kuñ jàppale wala si duñu wax ni diw jàppale nañu te jàppale wuñu. mais da ngeen def ay cotisation wala. dañuy def cotisation yi nga xam ne tous les hebdomadaires la tous les samedis dañuy cotiser 200 am na aussi tamit cotisation mensuelle yi ñuy def chaque fin du mois ku nekk joxe 3000 francs donc loolu aussi tamit dañ koy def voilà à part ça tamit ak partenaires yi nga xam ne dañuy dimbali dañuy jàppale ci lu bëri parce que des fois tamit ñuy organiser benn activité. voilà nga dem ci kuy louer bâche wala kuy louer fourneau loo xam ne bu fekkee da ngay togg ak yooyu nga dem nit ne la non fourneau yi def naa ko sama participation parce que xam ne ni fi nga koy def fan la wala ngay louer bâche nit ne la non tey bâche maa leen koy fayal voilà wala ngeen def benn activité nit ñëw ne budget defal leen ma budget bi ngeen wax ma ñaata la nga dem nit ki ñëw couvrir loolu parce que y a aussi ñi nga xam ne ci lu baax rek la ñuy dox ci loolu la ñuy œuvrer am na fi voilà mais mouvement moom pour vous dire que ni yoruñu compte en banque yoruñu xaalis bu taxaw liquidité yoruñu ko voilà mais on a de bonnes relations on a aussi de bonnes personnes waaw honnêtement parlant parce que mouvement bi ba mu sosoo ba léegi monsieur le maire de la commune de Djiddah Thiaroye Kaw de temps en temps mu dugal ci loxoom bu ñu amee yenn activité bu ñu ko waxee mu jàppale ñu. foofu kan mooy seen maire foofu. Mamadou Gueye voilà adjoint maire tamit récemment moom dugal na ci loxoom de façon significative di Modou Matignan vraiment c'est un gars vraiment impeccable aussi voilà accueillant et tout vraiment ba ñu ñëwee accueillir nañu moom ak équipe am parce que moment boobu maire nekk fa woon moo fa nekkoon mais il a assuré vraiment donc ñu ngi koy ñaanal moom yàlla defal ko lu mu bëgg taxaw ko bu baax. voilà à part ça récemment Abdou Salam Mbaye lañ ko seeti mais c'est comme si que ñun ak moom yàgg nañoo liggéey ay at. te déjà am na lu bëri li nga xam ne vraiment c'est des promesses voilà qu'il a tenu voilà pour vraiment soutenir le mouvement voilà en tant qu'humain en tant que une personne sociale donc pare na pour dimbali mouvement bi. mbokk yi comme ni ma leen ko waxee rek incha allah rabi émission bi du yem fii kase saa su ne dinañ jéem a ibbiwaat yeneen fenêtre ibbiwaat yeneen perspective te loolu nag fas yéene nañu incha allah rabi semaine bii di ñëw ñu dem ci képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi nekk ndaw. ci liggéey boo mën a liggéey incha allahu rabbi ñu jéem la ko fësalal muy mécanicien muy soudeur muy entrepreneuriat muy lépp lu mën a doon ba ci étudiants yi nga xamante sax jàng ba pare am seen ay diplôme mais ba léegi am ñu fu ñu exercer wala ñuy taxal di taaba ba ñi nga xam dañuy def commerçant incha allah daan leen seeti ngir mën a gën a wane ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi mbokk yi benn kii Abou xam naa ni waxtu bi mu ñuy xooj parce que ñu ngi régime mu ñu koy signaler tout à l'heure benn dernière question rek laa lay poser balaa ñuy tàggatoo maanaam lan mooy perspective mouvement bi fan la jëm. merci bonne question ndax mouvement bi dafa am li ñuy wax feuille de route bu ñu waxee feuille de route nag mooy li nga xam ne fa nga jëm mooy perspective bi ngay wax. parce que mouvement bi bokk na ci ay perspective am mooy mu. dimbali jigéen ñi ñu am insertion même bu ñu amul insertion bi nga xam ne nit moo leen di jël ñi liggéey ñu am loo xam ne ñoom dañuy demal seen bopp voilà parce que tey jii comme wàllum céréales yi bu ñu leen ci dimbalee tàggat leen ci dinañ mën a demal seen bopp maraîchage bi voilà espace lañu amul mais sinon man maa si jàpp à titre gratuit parce que ci mouvement bi laa bokk dama koy def sans contrepartie ak ñoom parce que tamit bëgg nañ vraiment ku ci jug même boo amul loo xam ne da nga koy jaay nga liggéey ci la nga xam ne di nga ci lekk fekk doo ñaani kenn. di nga ci mën dund ak say njaboot. voilà c'est ça quoi donc loolu mooy objectif mouvement bi mais pas yow nga nekk ci bëgg enrichir ci mouvement bi mais non mais mouvement bi day dimbali gars yi pour gars yi mën a dimbali seen bopp demal seen bopp dañuy wane yoon bi rek teg la ci yoon loolu bokk na ci projet mouvement bi beneen bi tamit
mooy mouvement bi bëgg na aussi tamit yeneen activité parce que d'ailleurs ñu ngi nii di waaj a créer benn GIE voilà GIE bi nga xam ne ça va permettre aussi mouvement bi gën a def beneen pas parce que mënuñ tamit tout le temps di am ay activités gars yi ñëw voilà dëgg la si jàpp loolu moom dañ lay jàppale ba ilaa yow mi diin mais au moins nga am li nga xam ne c'est consistant quoi di nga am benn fond bu dëgër loolu nag loolu ko mën a may mooy foog nga am benn GIE nga teg say projet daal di liggéey parce que pourquoi pas mouvement bi dem ba am GIE bi nga xam day œuvrer ci transport. voilà pourquoi pas ci éducation wala ngeen am loo xam da ngeen mën a di financer ñoo xam ñu ngi si biir. pourquoi pas ci santé waaw parce que loolu la mun nga dimbali ku nekk boo ko mënul def sa poche rek am nga ay relation di nga ko mën a def parce que déjà am na ñu bëri faju nañ mouvement bi leen faj beneen bien vrai que mouvement bi amul xaalis mais à l'image du mouvement faju nañ ci ñii dindi nañ seen bëñ ñii def nañ ci lu ne am nañ ci ay verre amaana bu ñu toogoon dem hôpital dinañ ran ay jour pour duñ ko am wala peut-être ñu dawloo leen wala peut-être amuñu lu ñu jëndee ordonnance mais par l'image du mouvement de l'émergence pour la banlieue ces personnes-là voilà ils ont eu l'occasion d'en bénéficier mu nekk li nga xam ne ay initiative yi neex la parce que loolu rek nga fàttali ko rek dafa neex nga toog di fàttali ko mouvement bi def na lii def na lii def na lee et d'ailleurs am na ñi nga xam ne tamit jot nañ leen yóbbu extérieur ñu dem faju ji voilà ñoo xam ne da nga leen yóbbu voilà extérieur ñu dem faju ji par le biais du mouvement par le biais du mouvement par aussi la collaboration du docteur Rose Wardini jot nañ am ñoom dañ leen a yóbbu extérieur ñu demoon faju ji après ñu ñëwaat parce que amoon nañ yenn maladies xaw a compliqué ñu faj leen am na ñoo xam ne fii la ñu faj leen voilà parce que tamit tey ji boo xoolee suñu yaay Mami Ndoye boobu balaa moo wuy ji suñu borom ba mu feebaree aussi tamit ci clinique docteur Rose foofu lañ ko entré woon foofu sax la wàccee liggéey donc di wax rek ni relation moom moo ñu permettre lool parce que clinique yi cher la yi nga xam ne tey ce n'est pas accessible à tout le monde. mais nag yéen war ngeen nag dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yore ay financement yoo xam ñu ngi ci réew mi comme ku mel ne 3FPT. waaw formation yi nga wax wàllu céréale. war ngeen dem ñu jàppale leen ci. parce que tey ñooñu dañ fi ne pour jàppale ndaw ñi. waaye xëyum ndaw yi tamit war ngeen fi dem xool seen mouvement bi nga xam am ñu liggéey. ñu jàppale ba ci ANPEJ aussi parce que yéen tey jii li ngeen di def œuvre sociale la. te œuvre sociale. yaakaar naa état bi ngeen di jàppale. dëgg la jàppale wu leen seen bopp mais état bi ngeen di jàppale ci former ay nit état bi ngeen di jàppale pour insérer ay nit kon war ngeen mën a dem ci yi nga xamante ne mooy cellule yi fi état bi teg incha allah ñu gën leen dooleel Aboubacry. jërëjëf kontaan nañu bu baax ci sa teewaay ci plateau bi tey. maa la gën a ci émission bi la jeunesse s'engage pour le développement du Sénégal dafa am loo bëgg yokk. waaw parce que comme li nga wax nii. ANPEJ 3FPT xëyi ndaw yi. yooyu dama ci bëggoon insister. parce que tamit du ma ne état bi na ko dindi mais na mise à jour mbir mi version yi nañ ko xoolaat xëy na peut-être am na ñi nga xam ne jotoon nañ dugal seen i papier pour ñuy financer leen et tout. mais jotuñu am retour. voilà parce que tamit mbir mi mu bañ a nekk mbirum parloo diw man la àndal wala ànd ak diw wala xam naa ko xaw ma ko et tout voilà en tout cas que les sens soient égal voilà mu bañ a am benn discrimination mu bañ a am benn inégalité vraiment ci côté boobu concernant programme xëyu ndaw yi aussi tamit j'invite le président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu xoolaat ko bu baax a baax surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur environnement bi voilà ñu ngi sonn ñu ngi souffrir bu baax parce que ay retard des salaires ak et cetera ak tamit fonction publique bi nga xam ne le président Macky Sall waxoon na ko avec plateforme Jokko ak Macky waxoon na ni xëy ndaw yi bu ñu defee 1 an 6 mois dañ leen di insérer dugal leen fonction publique ba mu ngi nii dem na ba gars yi si ñëwaat yeneen contrat gisuñu loolu aussi tamit ba gars yi si ñëwaatee contrat seen statut dara changé wu ci amul benn augmentation de salaire jusqu'à présent les salaires traînent donc mu nekk li nga xam ne daal ñu ngi ci ñaax moom aussi ak le ministre de l'environnement di monsieur Daouda Ngom voilà ñu xoolaat bu baax a baax mbir mi aussi tamit di nuyu aussi suñu nouveau directeur de l'agence sénégalaise de la reforestation et de la grande muraille verte di monsieur Sekouna Diatta ñu ngi koy dalal bu baax di wax ni tamit ñoom tamit lu ñu ci mën a def rek pour dimbali agents yi nañ ko def parce que agents yi bëgg nañ liggéey gëm nañ ko bëgg nañ ko ndax tamit ci biir programme bi xëy ndaw yi y a beaucoup de diplômés beaucoup ay diplômés kese la ay ñi nga xam ne
peut-être comme lu président Macky Sall waxoon rek. loolu lañu xalaatoon. jàpp ni peut-être bu ñu defee 2 ans yi dinañ leen insérer dugal leen feneen moo taxoon ñu jàpp ci mbir mi ba léegi. yow incha allahu rabbi dañ lay jëlaat beneen émission incha allah beneen jour nga xamante ni daa gën a mën a développer parce que macha allah jeunes yu mel na yow la ñu soxla ci réew mi jeunes yoo xamante ni ñu ngi xool lu ñu mën a defal réew mi mais xaaruñu li leen réew mi defal. loolu dafa am solo trop di leen nuyu di nuyuwaale tamit ñi nga xamante ni ñooy waa MEP di ci jiital nuyoo bi nag ki nga xamante ni mooy Omar Kane nekk coordinateur bi nekk nit koo xamante ni mi ngi œuvre bu baax a baax ci social nekk koo xamante ni fu mu gis lu baax rek. waa Jidda Caaray kaw la koy yéene ba tax na muy woote ay événement sportif ngir mën nit ñi mën tàggatu seen yaram waaye tamit muy woote événement yoo xamante ni day def ay dépistage ay consultation ngir mën a dimbali doomu aadama yi ngir ñu mën a faju ndax nit bu wérulee mënul dund bu neex nit bu wérulee mënul dox ay activité am kon ñu ngi sant bu baax a baax sunu coordinateur Omar Kane ak tout le groupe ou tous les membres du mouvement MEP ñu ngi am mbégte bu baax Aboubacar. lan ngay tàggatooyee. waaw li may tàggatooyee mooy damay sant samay ñaari waajur di leen ñaanal gudd fan ak wér ak mujj gu rafet di ñaanal sama sëriñ bi may jàngal alxuraan di yaroo congaan maa ngi koy ñaanal bu baax aussi yàlla taxawu ko jàppale ko bu baax di sant waa mouvement bi yëpp nag voilà góor jigéen mag ndaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant tamit waa quartier bi imam Ratib Ahmad Tidiane Tall ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam vraiment mu yàgg ñëw gunge moom ak yeneen imam yi aussi tamit comme ñoom imam An imam Tall Aliou Tall ak imam Abou Ñaan ak ñoom imam Muntaga Sall vraiment ñoom imam Ibrahima Dia imam yëpp daal ñu ngi leen di ñaanal yàlla taxawu leen fii parce que seen taxawaay am na njëriñ bu baax te aussi mouvement mi ngi gis seen ñaan bu baax a baax bu loolu weesoo tamit ñi nga xam ne ñi ngi ci koñ bi jeunes yi maa ngi leen di woo di leen tàllal loxo muy góor di jigéen di mag di ndaw nga ñëw vraiment teg sa loxo ci mouvement bi nga jàpp ci mouvement bi bu baax bu ko defee mouvement bi mun a àgg fu mu bëgg a def àgg. mouvement bi moom pour nga bokk ci méttiwul. non pour nga bokk ci méttiwul. voilà condition d'adhésion yi moom boo ñëwee présenté wu. en plus tamit nga wut ñi wax la condition yi di nga indi carte de membre nga jënd carte de membre voilà en plus di ñëw réunion voilà respecter réunion bi voilà et tout bu ñu nee cotisation temps la nga joxe parce que tamit mouvement bi ñun ñoo koy dundal mouvement bi dundaluñu mais ñun ñoo koy dundal pour loolu gars yi xam ko ndax lépp lu ñu si def ci social rek dafay delluwaat ci yow ndax boo ko defalee nit ñeneen nit ay garabam nit ay mbokkam tey lépp li nga xam ne def nga ko ci sa poos dina ko yëg waaye jàppal ni yàlla mu ngi lay fay waaw moo tax lu waaye def rek def ko te yàlla tax moo tax toujours ay surprise la ñuy am benn nit day jógee fa la ñëw taxawuñu yëkkati àll mu weex taal te ko ci table bi ne bu kenn tudd sama tur yaana am bagaay moo tax daal ñi ngi ñaanal ñëpp képp ki nga xam ne daal boo mënul bokk sax bu fekkee yàlla may na la as tuut indil bu dee am nga relation boole ñu ak relation ñun daal loolu la ñuy sàkku waaw. jërëjëf Aboubacry Diallo nekk secrétaire général bu MEP moom lañu dalaloon fii ci émission bu am solo bi di la jeunesse s'engage pour le développement du Sénégal mu nekk ndaw boo xamante ni wax naa leen référence la te looloo tax ñu dalal ko fi ndax émission bi dañuy tànn ndaw yi nga xamante ni ay référence lañu ñu ngi ci réew mi di jaayante di jéem a taxale di jóg ak daanu ngir mën a am lu ñu yóbbul seen waajur waaye tamit am lu ñu mën a dimbalee seen bopp ba sax ñu mën a participer ci développement wu réew mi te ñoom loolu ci loolu la ñuy dox surtout seen mouvement bi di MEP nag mooy mouvement d'émergence pour la banlieue ñu am mbégte bu baax a baax doon leen fi dalal di nuyu bu baax a baax seen coordonnateur monsieur Omar Kane mbokk yi gis ngeen comme ni ma leen ko waxee nii lay demee saa su ne waaye ni ma leen ko waxee fàttaliwaat leen ko incha allahu rabbi fas yéene nañu jóg dox ak suñu tànk dugg ci dëkk bi wane bépp ndaw boo xamante ni mi ngi ci réew mi di yëngatu ci lu métier bu mu mën a doon muy étudiants yi muy diplômés yi muy entrepreneurs yi foo mën a ne incha allah rabbi daan la fa fekk jox la micro waxtaan ak yow ndax développement réew bi moo ñu soxal mbokk yi émission bi ki leen ko mayoon mooy Pencum Africa nekk école de formation bu mag nekk fee ca Gàddaay Géejawaay sunu yaay madame Sarr jiite ko mu nekk école boo xamante ni ñu ngi fay jàngale couture restauration ak coiffure mu nekk école boo xam dafa jël ay jigéen ak
ay góor di leen jàngal ngir suba wala ginnaaw suba dans l'avenir ñu mën a demal seen yoon mën a am li nga xamante ni ñoo ko moomal seen bopp. waaye tamit mbokk yi dañu àndaloon ak ki ñuy beneen partenaire mooy ISP-MS muy institut socio-sanitaire des métiers institut socio-sanitaire professionnel des métiers de la santé mu nekk école bu mag boo xamante ni da lay jàngal ci wàllu santé ba pare jox la diplôme yoo xamante ni c'est reconnu par l'État. ñi ngi nuyu bu baax a baax directeur bi muy monsieur Lamine Mar nekk suñu papa nekk suñu xarit di jàpp ci émission bi mbokk yi lii mooy nga xamante ni tey moo nekkoon seen émission la jeunesse s'engage pour le développement du Sénégal ñu ngi leen jox digi daje incha allah rabi ci fan yi ñu jëm. ZTV 60. Le Sénégal en image.